jàll na yàlla def na ma ko doon waxee tamit ba mu jàllee tamit yuuxu am na ci ñaari camp te li ma ci gën a sante yàlla la ma doon ñaan luwaa bi gàtt na fan waaye mu mel ni luwaa bi li ci gën di kéemaan mooy bi mu paree it ñaari camp yépp ku ci nekk ngi yuuxu naan maa gañe lii laa doon ñaan yàlla kon la sëriñ Maam Cheikh Fall doon wax naan baaxul mi ngi koy ñaan ni bu nu ko wootee wala bu ñu ko wootee it mu ngi ñaan yàlla conseil constitutionnel jël ci matuwaayam ba naan luwaa bi daal maa ngi ñaan yàlla luwaa ba yàlla bu mu gudd fan nañ ko gas suul ko mu mel ni bi mu noppee it ku ci nekk jëlee nga ci interpellé na nga ko interprété rek ak na nga ko doon waxee sëñ Xaadim yooyu yëpp daal di nekk sëñ Xaadim waaye da ngay gis ni boo demee ci internet bi xam nga waxoon naa leen ci 369 waaye bii dama leen di wax ñu jël xilmul jafarul xal yi maanaam jafarul xal yi muy téere boo xam ne Seydina Ali karamallahu wajhahu fonkoon na ko ci xam-xam bii di xilmul misaaniya fonk gi mu ko fonkoon daa ko def ba tax na daanaa wax ne sama émission bi jàll ne misaan bi li tax mu yéeme mooy tey boo demoon Makkatal Mukarram wala nga dem ci dëkk arab yi day nekk lu fay fonctionner loolu firnde ba nag laa leen di indil ni bu ngeen jëlee seen téléphone ngeen tàppe jafarul ali di nga gis maanaam ñu indil la aaya bi nga xam ne sax wa axsee kulli shay'in adad sax indi nañ ko maanaam ci sootul jinni pour andi li yàlla sunu borom wax ni bu leen laal sama xëybu moom sama mbir la waaye yenn yonent yi kat maa leen peegal am lu ma yëkkati teg seen loxo maanaam ak ñi nga xam ne tey ñooy ay wàlli yu sunu borom subhanahu wa taala ak ñi nga xam ne ñoo di borom xam-xam yàlla nee na maa leen peegal lii di chiffre muy xam-xamu chiffre ñu mën ko téye di ci mën a calculer di ci mën di adat di ci xam ba boo demee ci biir téere bi sax saraa bi da lay andil bu baax ci xam-xam bii de dañoo dem ba ni mu'jiza la boo xam ne karaama la ci biir maanaam mu'jiza la di karaama ci wàlli yi waaye nee nañ mu'jiza la ci yonant ya mooy xilmul chiffre ya mooy adat bu ngeen fa demee it ngeen liir ko dinañ ko indi PDF ngeen téléchargé ko di ngeen gën a mën a farataal lan moo tax sëñ Maam Cheikh li muy wax ne lii du gisaane du njabar du nangam léegi baaxee naa leen ci téere boobu di jafarul ali boo bindee sax jaxfar xilmul jaxfar wala xisaabul jaxfar dinañ leen andil yu bari ci naar yi da ngay gis junniy nit yoo xam ne ci ay naar lan yoo xam ne moom la ñuy xëy suba ba ngoon nekk seen pétrole yi seen alal yi seen yu bëree bëri yu ñu am ba ñoom dañuy wax ñoom naari arab yi di wax ne daal jullit nu muy ñàkkee nga am tur yàlla ismullahi azam am alquranu karim ba noppi nekk pauvre waaw léegi nag kon sëñ Xaadim xam-xam baa ngi noonu waaye nga gis ni kon ñaari yuuxu am ñee di yuuxu di jibile ne ñoom ñoo gañe ñii di jibile ne ñoom ñoo gañe waaye kon tamit ñu gën a santaat yàlla ndax lu waa am ni si mu amaat dëgg sërëx boo xam ne sëñ Xaadim ci kanam su ma doon ñoom danaa ko gasaat bàyyi ko définitivement dëgg sërëx waaw dafa amaat dëgg sërëx ci état bii fi ne di président Ousmane Sonko ñi nga xam ne mooy PM ak son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam ma di leen interpellé bu baax di leen wax ne leen bu ma sañoon waxoon naa ko nag ci vidéo yi lu bëree bëri na ngeen ca delluwaat mooy bu ma sañoon nañu ndàmp ñi nga xam ne ñoo doon ay victime massawu leen coona fexe ba la ñu doon xeex mu nekk lu réussir ba bu nu ci am gàcce mooy réew mi changé kenn dootul jëlati alal réew mi mu nekk lu transparent justice bi nekk lu transparent ba noppi dund gi yomb lépp yomb mooy tawféex waaye leneen lu ñu jëlaat ci la ma gisoon ba ne loi bi na gàtt fan loolu daf ma wanaat ne am na beneen ndëgg sërëx code boo xam ne tey te waxuma ko tey nag sëñ Xaadim waxoon naa ni réew mi dañ ko tëj ay bunt yu bari def ci ay pees ba noppi jël caabi ba sànni ko ci géej gi yàgg nga ko wax yàgg naa ko wax loolu bi ma koy wax booba kenn waxagut ni président Macky Sall lii président Macky Sall lee waaye damaa gis ni daal bari na ay dëgg sërëx ay pees yoo xam ne boo ca tegee sa tànk rek boo moytu di nga surux waaye lu waa admissible bii ne li ci nekk dëgg ba ma dégg tamit kee nga xam ne tey mooy
Juan Branco la di wax ba tudd CPI waaye yooyu yëpp sëñ Xaadim ay dëgg sërëx la yoo xam ne maanaam lii buñ ko gasul suul ko ci kaw maanaam di topp loi bi maanaam yuuxu dina jëp fuñ ko foogeewut mooy kiy jékki-jékki di bëre gone ba mu yàgg seen boppam ci suuf du xam lu ko fa kii du xam xale bi da koo mboot du xam dafa kii moom daal yëg na ni gis na maanaam mu daal di nekk ci suuf daal seen fa boppam jóg di fa xasu naan di laajte lu xew bari na mbër mu ñu daan mu jóg mel ni ci gént la nekk laajte lu xew waaw daa dégg na nit ñi yuuxu rek te xamul ni moo daanu kon loolu tamit da cee nekk waaye loi mooy 99 waxoon naa la ko loi ba tey boo ko kii ëwwalu la jàpp awalu waaw bu ñu dëpp mooy loi bu ñu dëpp mooy ëwwalu mooy turu yàlla boobu jàpp 37 waaye boo ko jëlee nag ci français nga adat ko it ci xilmul français mooy ci nasaraan bi day nekk L ak O ak I mooy loi léegi L 30 la sëñ Xaadim léegi 30 plus 60 waaw ndax L 30 la O 60 la waaye I 9 la boo ko boolee lu mu lay jox 99 la lay jox mooy loi amnistie nag calculé woon nañ ko waaye ñu calculé waat ko waaw léegi A1 la A1 M 40 la M 40 N 50 la 50 waaye E 5 la 5 ñu ñëw kon ci S bi S 100 la S 100 la waaye T 200 I di 9 I 9 waaye E di 5 E 5 boo ko boolee lu mu lay jox 410 léegi 410 moom 5 la ca laa ñëwoon wax ni tamit yaakaar mën na tasee ci chiffre 5 waaye ngelaw li muy force du vent mooy jeexintal ba ca chiffre 5 mooy loi amnistie waaye boo ko boolee nag bu fekkee dangaa jël loi amnistie bi lépp nga boole ko daf lay jox 409 ba tey 5 dikkaat 409 ba tey 5 dikkaat léegi kon xam nga 410 lan la jàpp waaw moo jàpp tawaaban waaye tawaaban boo gis nag raximan rek moo ciy topp tawaaban raximan waaw bari na fu alxuraan tudd tawaaban lam cay topp mooy raximan waaw bari na te tawaaban mooy tuub raximan njéggalu sunu borom subhaanahu wa taala ñëw ko tuub sunu borom subhaanahu wa taala mu jéggal la kon loi amnistie loi lan la lu muy firi amnistie mooy jéggale ak fàtte baale ak fàtte fàtte la jiitu woon ndax yàlla sunu borom subhaanahu wa taala boo indee tawaaban rek mu ñëw indi raximan te raximan moom foo ko gis rek mooy kooko jéggal na ko fàtte na ay ñaawteefam moo tax loi amnistie dafa jàpp tawaaban moom kii rek amnistie bi firi baale ak fàtte léegi boo boolee ñaar yëpp nag sëñ Xaadim moo lay jox la maxtoo xatin wala mam noo xatin mooy jàpp 509 boo jëwee loi amnistie lépp rek mu jox la 509 nag moo jàpp aaya bu barkeel boobee ca sootul waaqiya mooy la maxtoo xatin wala mam noo xatin te loolu di firi du ragg mukk waaye it kenn du ko tere waaw te kenn du ko tere waaw loo xam ne du ràgg mukk te kenn du ko tere mooy ay soxna yoo xam ne ay lal yoo xam ne du ràpp peinture boo xam ne wurus boo xam ne du ràpp mukk waaye loo fa gis rek ci ay meññeef yoo xam ne tey ay neex-neex yi fa nekk yoo xam ne kenn du ko tere doo fa gis sàngara bu ñu lay tere jigéen ñi fa nekk kenn du la ko tere kon loolu nag moo lay firndeel ni loi amnistie lu ci xas a ñëw ba noppi pour nga defaraat ko mu tawaaban la rek waaye raximan la maxtooxatin wala mamnooxatin waaw kon loolu mooy loi amnistie kon moom loi la boo xam ne gasal ba mu xóot rek maanaam suul ko parce que dafa am lu mu jàpp ba noppi chiffre 5 la waaw te chiffre 5 yàgg naa ko wax andi naa ko ba tàyyi sëñ Xaadim waaye nag gis nga 99 mooy loi 99 la 99 moo jàpp saalix mooy wax lan
saalix mooy wax loo xam ne lu sell la mooy al islaha al islah. mooy lu sell mooy moom moo tax ñu naan diw ku sell ki président Ousmane Sonko mu sell mi léeg-léeg ñu ne diw mu sell mi mooy firi 99 moo jàpp saalix waaye da ngay gis fee taaboo wa aslixoo ba tey tawaaban ñëw na tawaaban day dellu si waa di tawaaban bële mooy taaboo mooy tuub yàlla ne wa aslixoo moo jàpp saalix ca kaw mooy loi administrative 99 bee jàpp loi waaw mooy wa aslixoo moo aslixoo di lu sell léegi